dal leen ak jàmm yéenekaay bi lu quotidien naka mu xëy dalal naka di ay kàddu Mignane Diouf moom naka moo ngay àddu jëmale rek ci wàllum gestion ndox mi fii ci réewum Sénégal la mu xam ne rek moom Mignane Diouf moomee nee na naka entreprise bi di Suez nag nga xamante ni ñoo ngàll seen eau nag nee na dañoo ñëw rek Sénégal ngir rek duufal seeni poos waaye ñëw ñu ngir rek fexe rek bu soulager sénégalais ñoom la leen njiital rek moo di duufal seeni poos ci ay koppar yu bëree bëri tax nañuy doxalee ak nañu gis ci ñoom naka amul leen loo xamante ni doxalin yu rafet na moom Mignane Diouf naka moo ko àddu ci biir yéenekaay bi le quotidien le mandat quotidien xëy dikkaat rek ci peuple sénégalais bi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg rek ñu daal décriminaliser lépp lu jëm ci wàllu ngóor jigéen ci réewum Sénégal waaye itam fexe bu arrêté agenda LGBT fii ci réewum Sénégal loolee nag mel ni yéenekaay bi di le mandat nag xëy na ci addu ndax ci jamono joojee moom le mandat yéenekaay ni Macky Sall nag moo ngay inauguré grande mosquée bu Fatick nag ndax Macky nag tantu di dribblé ñi nga xamante ni ñooy ànd sàmm jikkoy ndax ci jamono ji ñuy xeex wàllu ngóor jigéen moom Macky Sall moo nga fay inauguré ay juma ak i jàkka foofee ca diwaanu Fatick Walf Quotidien nee neen Macky Sall ak inauguration nee na le temps de l'action politique la ko duppee ndax ci jamono ji nag ñoo ngi jëm ci ay élection laa naka li ko lal rek mooy wàllum politique bi ñu jëm Serigne Thiam naka nekk enseignant foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar nee na réalisation yooyee mënta tax rek askan wi fàtte scandale yu bëri yi nga xamante ni moo am ci biir réewum Sénégal Sud Quotidien yéene kaay dikkaat ci reprise bi nga xamante ni mooy face à face gouvernement ak taskatu xibaar yi Macky Sall naka en mode double jeu nee na Macky Sall mii ngarale ne te am na lu nekk ci xelam loolee naka jàpp ne nag ab retour paradoxal la ndax ci jamono joojee naka Omicron moo ngi def cobboy waaye itam ñoo ngi ci pré campagne électorale yéene kaay bi ne loolee moom xel mënu koo nangu ci jamono ji nga xamante ni Macky Sall moo ngi bëgg a tàmbalewaat face à face gouvernement ak presse Les Échos yéene kaay dikkaat ci attaques yi nga xamante ni ñoo ngi koy defee fu ne naka gannaaw ba mu amee ab xel ne daal ab monnaie locale war na koo mun a taxawal Yewwi Askan naka dikk na ngir jàppal tànk Ousmane Sonko conférence des leaders naka lañ na dee amal ngir indi seenu contribution waaye itam teg défense contre li nga xamante ni mooy di attaque yooyu ak ay argument yu teg yu leer nag lañu dal dee teg ñoom nag ñoo ngay expliquer choix bi nga xamante ni moo tax Ousmane Sonko dal dee yëkkati loolu ñoom waa Yewwi Askan yi nee na daal ay expert organiser ay panel bu ubbeeku ci fan yi ñu jëm ngir rek fexe ba leeral loolee naka jëm ci loolu Ousmane Sonko bëgg di wax ñeel wàllum monnaie locale élection locale naka ak audience bi nga xamante ni Macky Sall moo ngi ko doon amal ak responsable APR yi foofee ca Fatick Macky Sall naka xam ne ne ay sanction di ay daan yu diis naka dina lalu ci képp koo xamante ni def nga ab liste parallèle boo xamante ni bokkoo ci Benno Bokk Yaakaar loolee nag Macky Sall ni ki démb la ko xamle foofee ca diwaanu Fatick élection locale yu 2022 l'observateur di kat ak Benno bi nga xamante ni tolloo ko 3,5 milliards lañu leen war a jox di budget boo xamante ni moom la ñu war a xeexee ak seen naataango 6 millions de francs CFA ñu ñeel wàllum 552 communes ak 43 départements ak 10 millions yoo xamante ni si moo ñeel 5 villes notu facsimile bee boo président de la république naka imposé na coalition yi ak mboolem responsable naka ñu daal dee cotiser waaye naka chiffres yi nga xamante ni moo jëm ci scrutin boobee naka moo ngi toll ci 3112 listes hors contentieux waaye itam 15066 bureaux de vote ngir rek 6,8 millions yoo xamante ni ñoo war a def seen tànneef maanaam ay électeurs lañ critique yéen kaay dikkaat naka ci rejet bi ñeel wàllum projet de loi criminalisation homosexualité boobee naka kañu sa doxoñ baaraamu tuuma rek moo di saa kër ma jëbel Moustapha Niass nee nañ kat lu ji njaak moom mooy njaak l'info yéen kaay dikkaat ci syndicalistes yi nga xamante ni ñoo nekk ci poste ñoom naka jëlaat nañu seen ngànnaay ak nga xamante ni moo di seen directeur di bii bi naka taal jëppét lañu ko def ndax nee nañu doxalinam ci boobule kër naka jaarul ci yoon ay njuuj ak njaaj rek moo fa gën a bari coowal criminalisation wàllum góor jigéen yéen kaay bi di enquête xëy def ci enquête bu yaatoo yaatu ak professeur naka moom Moussa Diagne loolee naka la mu sa xamle rek moo di nee na booy xool débat boobu ñeel wàllum homosexualité naka est inutile naka socialement mu dëgg yoo xamante ni si moom philosophe boobee moo ngi ko daal dee dénk suñu naataango yu enquête yéene kaay le témoin yéene kaay xëy di témoigner naan goro Macky Sall bii di Adama Faye nekk squatteur boo xamante ni kenn daanu ko ndax depuis booba ak léegi def na ñetti at moom rakub soxna jiitu réew mi nag moo ngi occupé ab terrain boo xamante ni keneen na ko moom waaye naka ba saa si tembe nag nangoo guccee dégagé yéene kaay bi ne donte naka yoon dal dina koy daan waaye ba saa si tembe daal amagul benn daan boo xamante ni teg nañ ko ci kawam moo ngi wéy di doxi soxla bi yéene kaay dikkaat ci ñaari ayu bés yi nga xamante ni moom la ñu war a amal campagne électorale naka fukki fan ak juróom yoo xamante ni dina paralyser salfaañe bu baax a baax administration bu Sénégal waaye itam ñu xaarandi ay embouteillage yu bëree bëri ci dëkk bi yéene kaayu des médias bi ne naka ay fonctionnaires yu bëri yi nga xamante ni si impliqué nañ ci élection locale ci diwaanu Ndakaaru waaye itam fépp daanaka ci biir réew mi ci jamono jooje ñoom ñi nga xamante ni ñoo waroon a décider ñoom ñëpp daanaka ay candidats lañu yéene kaay bi ne bonjour les nombreuses caravanes bonjour les bouchons réew mi quotidien di ko dëggal te naan tàmbali campagne électorale ni ki ëllëg samedi bii nag loolee nag am na lu bëri luñ say tiit xibaar boobee nag suñu naataango yi réew mi quotidien moom la ñu xëy fësal leneen la mu fësal moom yéene kaay bi te mu doy waar nag ab drame conjugal foofee am ci diwaanu Rufisque benn chauffeur daal moo fa takk patronam waaye itam jal jël aw ba yóbbu ko ca urgence ya ay Sénégal doy na waar ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg